assalaamu aleykum wa rahmatullah. tey jii sunu nettali bi ñu ngi ko jëlee ci abdullahi ibnu omar yal na ko yàlla gërëm moom mu ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di wax ni am na ñett ñu àndoon cib àll ba gis am xunti ñu dugg ca ñoom ñett ñépp nag waaye ban ca duggee aw xeer wu mag wàcc ca bunt ba baare ko ba ñoom ñett mënatuñoo génn am lu leen wax ni fii dey ngir ngeen génn ci faw ngeen ñaan yàlla ci jëf ju baax ju ngeen jëfoon am kenn ci ñoom ku ni man dey yor naa ñaari wayjur yu mage lool man nag duma lekk mukk maak samak njaboot li feek samay wayjur lekkuñu ba regg benn bés ma xaw a guddee lool fa ma doon liggéeyee bi ma ñëwee nag ma dem wut soow ngir jox ko samay wayjur ñu reeree ko waaye bi ma ñëwee fekk naa ñoom ñaar ñuy nelaw bëgguma leen yee nag ndax ay mag lañ waaye it bëgguma lekk maak sama njaboot te samay wayjur lekkuñu ba noppi ca laa taxaw te soow ma di xaar samay wayjur ñu nelaw ba yeewu noonu laa taxawee ba fajar jot ba nu yewwoo nag ca lañu naan ba màndi samak njaboot doog a lekk moom mu ni yàlla jëf joojee ma jëfoon keroog su fekkee xam nga ne yow rekk yaa tax maa ngi lay ñaan nga dimbalinu ci xeer wi ba nu mën a génn ci jafe-jafe ji ñu nekk ci noonu ca la xeer wa àndu tuuti waaye nag ba tey mënuñoo génn ka ca des daldi wax ni amoon na xale bu jigéen boo xam ni sama baay bu ndaw moo ko juróon xale bii nag man ma bëggoon ko lool ba moom laa gënoon a bëgg ci mboolem jigéen ñi ñépp waaye nag saa yu nekk damay bëgg àgg ci kawam waaye nag moom day bañ saa yu ma ko sàkkoo jamono di dox ba benn bés ndaw si am jafe-jafe ñëw nettalil ma jafe-jafeem bi ma ko waxee ma yëkkati lu mat 220 ci dinaar daldi ko koy jox ni ko nag li ma lay jox nii kon danga may jox sa bopp yow ndaw sa d'accord waaja nee na bañ demee ba war a dajee mu dem ba sukk ci ay bëti woomu ndaw si ngir ànd ak moom ci sëy ndaw sa ni ko tee nga ragal yàlla waaja nee na ma ragal yàlla bàyyi ndaw si dem sama yoon mboolem la ma ko joxoon lépp ma bàyyi kook moom te yàlla dongu tax moom mu ni yow yàlla sama boroom jëf joojee ma jëfoon keroog su fekkee xam nga ni yow rekk yaa taxoon ba ma koy jëf maa ngi lay ñaan nga dimbali nu ci xeer wi ba nu mën a génn ci jafe-jafe ji ñu nekk xeer wa ànduwaat tuuti waaye nag ba tey mënuñoo génn ka ca topp di ñetteel ba mu ni man de amoon naa ay surga yu bari ci sama kër yu daan ma liggéeyal ba fay jotee ma fay mboolem surga ya ma amoon yépp ba mu des benn surga moom nag daa dem lu jiitu ma koy fay ma bañ a lekk alalam ma jël alal ja yépp wutal ko ci am mbir loola di dem di jur ba am ay nag yu bari ak i géléem ak i xar ba benn bis waaja ñëw fa ci man ni ma at sàngam ameeloon nga ma fay dama ko jël si nag waaja ne ko li nga gis lépp muy ay bëy ak i xar ak i nag yaa ko moom surga ba ni ko bul ma ree man sama payoor moo ma fi indi fay ma dem waaja ne ko sak payoor dama ko bañoon a lekk ma jëndoon ci am mbir loolaa dem ba jur lii lépp tey muy ay gëléem ak i nag ak i xar ak i béy lépp yaa ko moom jëlal nee na waaja jël alal ja yépp daldi dem te bàyyiwu fa dara ma jox ko waaji nag mu ni yow yàlla sama borom jëf joojee ma jëfoon su fekkee xam nga ni yow rekk yaa tax ba ma koy jëf maa ngi lay ñaan nga dimbali nu ci xeer wi ba nu mën a génn ci jafe-jafe ji ca la xeer wa demee aw yoonam ñoom ñett ñépp nag ñu génn dem ci jàmm ak salaam lii may nettali nag xadis bu wér la buxaari yu ak muslim yépp solo nañ ko kon yéen samay mbokki jullit jëf ju baax te yàlla dongu tax bokk na ci li gën a gaaw ci jafe-jafe doomu aadama fii ci àdduna ak ëllëg yowmal qiyaam kon jarul jàmbat jarul coow jarul mettitlu nañu jëf rekk te yàlla tax te bàyyeek sunu bopp yàlla subhaanahu wa ta'ala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh